murit yi taxaw di wax nga xam ne lu Baay Faal yi def dañuy xool benn fot bu nu def rek murit yi ñooy jël di wax ci réseaux sociaux yi ak fu ne di wax di kaas di kaas. gis nga buñ demee ba waxtu wii si àdduna laa wax si monde bi ñun murit yii yaakaar sëñ Touba ñu mën a xalaat ni Seex Moodu Muntaxa mii sëñ Bamba mën naa wax digle keneen di lànk buñ demee ba xalaat loolu nun egg foofa nun war noo seetaat suñu bopp waxuma laak nag murit yi di lànk buñ demee ba jamono bii nga xam ne njàngale presque jeex na li ñu war a xam-xam nañ ko fi mu ne loo dégg ñu nettali la ko rek waxit la waxoon nañ ko bu yàgg xëy na da nga ko déggutoon wala ba nga ko déggee yàgg na nga fàtte ko waaye ñu ngi ba fii mu ne nii weesu nañ jamono yi jàngale jamono yi jariñoo li nu jàng fi lañ toll. sëriñ Muntaxa ni mu mel di sëñ Touba Xaadimu Rasuul doyoon na sëkk yërmande jim ëmbal jaam ñi nga xam ne buy wax ngay gis kanamam gi ni muy bellee nga xam ne day ndono yi mboolem ñi fi jaar njabootu sëñ Touba gépp muy seen ndono ñëpp nangul ko buñ demee bañ ni xalaat ni Seex Moodu Muntaxa dina wax kenn di jël beneen baat di ko sa teg bu wuuteeg la mu bëgg su boobaa nun mu xam ne nun ñëpp nous sommes concernés kenn ku si génn amut war ma ji sëriñ bi digle bari na murid yi toog ne seen yoon nekku si te sëriñ bi ba mu koy sant ñëpp la ko sant dafa tudd njabootu Seera Fall waaye ñëpp la ko sant ngeen yaakaar ne bu échecgee Baay Faal yi échec déedéet bu échecgee murid yëpp a échec bis bu nu demee ba Touba mel ne yeneen dëkk yi si réew mi suñ demee ba Touba mel ne yeneen dëkk yi bu leen yaakaar ni Baay Faal la échec wala ku sant Jeen wala ku sant murid yëpp a échec ndax tout le monde est concerné Touba bi ko sëñ Touba di sanc condition yi mu ko sancee xam nañ ko ba muy rëdd wax ni bërëb bii li mu wax ñëpp jàng nañ ko dégg ko yaakaar naa amul benn bu échappé lu nit war a soxla diggante àddina ak àllaaxira lu sëñ Touba diggewut si Touba gii sañcub Toubaam bii amul ku jàng mën la foofu seen di nga ko gis bu fekkoon ni murit bu ne li sëñ Touba bëgg si dëkk bi yaa ngi koy def fa nga dëkk sa kër bu dee am nga kër wala am mbaar nga am wala donte benn néegum ñax nga am bu dee yaa ngi fexe sàmmal sëñ Touba foofee nga ne kon su boobaa kenn du sonn waaye keroog bi sëñ Muntaxa gënee digle la muy tere boo génnee nga gis ñoo xam ne ñoo waroon a jiitu si ña koy tere ñooñu ñoo say jiitu te boo leen tuddee ñu wëlbati ko di dal sa kaw wala ñu lay diaboliser wala ñu yàq sa digg ak nit ñi yàq sa digg ak nit ñi te mbub boo xam ne ñëpp koy waaje ku ko sol war na bu toog fi barab sax war na noo xool fa muy toog ndax mën nañ koo soxla te li may wax ni dafa mel ne bànqaas boo xam ne nun ñëpp dañ see toog am ñu yor seen semiñ di gor bu bànqaas bi fàqee ñëpp ay jëm fi suuf Touba li fi sëñ Touba def dalee Cheikh Modou Moussa ba nëga ni ñu di ko sàmm ba nëga ni 2024 ñu toog ba 2024 minorité ab minorité bëgg am doole si Touba yàq ko jaxase ko li fi sëñ Touba bëggoon ñu bëgg koo dindi teg fi leneen def ay rôle def fa jouer ay rôle jouer ay tour di wax pour dindi li fi newoon samp fi leneen noonu murit yi buñ ko seetaanee doonatul ay murit du ngor suñ digg ak sëñ Touba de du ngor sëñ Muntaxa nag dafa am yaakaar si njabootuk Cheikh Rafal gi wax na ko barki dem seenum xel doy na ma sëkk yaakaar ju mu am si njabootuk Cheikh Rafal moo tax mu tudd leen si war ma ji waaye murit yëpp la concerné murit yëpp la concerné tey kër goo dugg da nga fa fekk lu sëñ bi di tere waaye ku jàpp ni bànqaas bi su fàqee da nga rot war ngaa bàyyi xel ni li sëñ bi tere waruma koo seetaan sama kër gii kenn ku ne war ngaa doon sa sàmmkatu war may bopp loolu sëriñ bi waxtu wu ne mi ngi koy soññee ndax sëñam di Fall da koo tànn sant def ko jëwriñ si war ma ji mu sant nu nun ak sunuy baay njaboot Seera Fall gépp la ko sant ñu nekk si di si dox di si wax
buñ ci defee njuumte de danañ nangu ni def nañ ci njuumte ndax ay jaam képp lañ di ay taalibe waaye li wér ba wér mooy egg nañ jamono boo xam ne sëñ Muntaxa warutoon a soññee si li mu wax si yàqu gi kenn warutoon a jib si làmmiñ sëñ warutoon a am Tuuba ndax ku nekk fi barab ci àddina boo bëggee defaru da ngay sol sa yëri jekk ne xaaral ma dem Tuuba siyaare ji waaw boo jógee fële sol sa yëri yiw melokaan wu yiw ne damay defaru ji Tuuba ne cëpp egg si yam si koo xam ne kii moom maanaam la nga bàyyi ginnaaw lii mu mel moo ko yées su boobaa tooñoo kenn sëñ Tuuba nga tooñ sëñ Tuuba nag tooñ ko yaakaar naa tuuti doy na si loolu mooy worma ji bu kenn ku ne yaakaaree ni génn nga si génnoo si de murit yi taxaw di wax nga xam ne lu Baay Faal yi def dañuy xool benn fot bu nu def rek murit yi ñooy jël di wax si réseaux sociaux yi ak fu ne di wax di kaas Baay Faal yooyu koy def murit yooyu koy def sàmm worma yi war na leen de buñ futti ko woon def ni Baay Faal yi def duñ tala toog di critiquer ay Baay Faal kon bu lu si nërmeelu ñoom si lañ góor ak jigéen nag laa wax te waxtu woo gisee benn faute wala benn njuumte si ab liggéey fekk na booba am na téeméer yu rafet yu baax yoo xam ne def nañ ko te doo ko wax ku dugg kër maam Seera Fall magasin ba da nga fa fekk loo xam ne la tax filmer wuñ ko di ko won nit ñi mooy ñaaw na ñu di ko filmer di wax ni lii fii lañ ko génnee waaye Touba nag dafa nekkatul village dëkk la boo xam ne bii ba muy tàmbali village la woon de waaye tey dañ ne mooy deuxième ville du Sénégal de par sa population mooy ñëpp a nga fa ñi gëm sëñ Bamba te muy dëgg ak ñi nga xam ne leneen la leen fa indi waaye jàpp naa ne ku gëmul sëñ Bamba xanaa war nga am cofeel ci jëmm ju tedd jooj yi nga xam ne moo ne yaa maalikal mulki li Baay Faal bi doon wax léegi yaa man jàll an xawadin irham jami xal wara bëy yeeg xar yeeg xeer yi sax si lañ bokk kenn ku ne soxla nga yërmande ndax kenn ku ne am nga loo bëgg te mënuloo ko sa bopp am na foo ko yaakaar loolu mooy loo xam ne nun ñëpp la concerné kenn ku ne war ngaa xëy di ko jàllale bis bu set sëñ Muntaxa moo taxaw ci kanamu mbindeef yi wax ni Touba gii dama bëggoon nu sàmm war may Touba sàmm war may njabootu sëñ Touba gi nun njabootu sëñ Touba gi lañ am de murit bu mu mën a doon boo taxawee dégg nu wax ci sëñ Touba wala njabootu sëñ Touba wala Touba lu ñaaw bu dee ak murit dara nga ci yow sa jëb yi sa siddutu jëg yi dana jóg boo ko mënee faj di nga ko faj waaw léegi boo seetaanee liy raam dugg ci ñag bi fu mu jëm waruñoo woon a àgg ci sëriñ bi di soññee ak di fàttalee nun noo waroon a jóg ni nu formé woo def ay daayira ñii di def ay daayira ñii di def ay kuréel gis nga xam nga lu gën a ñor sëriñ bi mooy nun murit yi ñu defaru nañ defaru gi mooy ñu topp sëñ Bamba topp sëñ Muntaxa lim nu digal nu def ko